njariñu ayatul kursi ayatul kursi nag mooy laay bi gën a màgg ci alxuraan gën a rëy ci alxuraan li ci njëkk indi mooy koo xam ne dafa jàpp ba noppi jàng ayatul kursi yàlla dina ko yëkkatil ñeent fukki daraja da koy day defit limu xaraf yi ayatul kursi yi xaraf bu ci nekk mu sàkkal ko ci malaaka moo xam ne da koy jégalul yàlla noonu la ko waxee ayatul kursi man qara'aha aqiba al-wudu rafa'a allahu tabaraka wa taala lahu 40 daraja wa xalaqa min kulli xarfin malakan yastaghfiru li qaari'iha ila yawmi al-qiyama waaw maanaam daal da koy bindal ci xaraf bu ci nekk malaaka moo xam ne da koy jégalu yàlla ba bis penc lam ci teg mooy ku jàng ayatul kursi bi jant bi sox nga jàng ko ñeent fukki yoon 40 yàlla da koy bindal ñeent fukki aj waaw day mel ne ko aj màkka ñeent fukki yoon daa waxoo man qara'aha inda ghurubi shamsi 40 marra kataba allahu tabaraka wa taala lahu 40 hajja la ñu doxal mooy koo xam ne day génn këram daal di jàng ayatul kursi yi yàlla da koy booleek juróom-ñaar fukki junni malaaka yoo xam ne dañ koy jégal yàlla loolu la wax wa man xaraja min baytihi fa qara'aha ba'atha allahu tabaraka wa taala ilayhi 70 alfa malak yastaghfiruna lahu